أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته yéen suñu mbokk yi tedd yi man la Serigne Moustapha ma dellu si rek ci suñu waxtaanu tey di nuyu suñu Pape Mortala Ndiaye di nuyu Pape Maodo Ndiaye mu jotal ñu nuyoo mbooleem waa Alfarba yépp ginnaaw bu loolu wéyee rek ñu ñëw ci suñu leçon bi nga xam ne moom lañu nekk tey tabarakallah muy téere bu tedd boobu ma tuddee ko làq jëriñu muy Laxdari muy jàngale lu am solo nag tey mi ngi wax ne wala yaxulu lahu an yafala fixlan xata yaclama xukma allahi fiihi mu ne wala yaxulu daganul lahu ñeel mukallaf an yafala ba mu jëf filan xeetu jëf bu mën di doon mu ne xata yaclama ta xamul xukma allahi xata yàlla fii ci jëf ci mu ne daganul ci mukallaf muy jëf benn xeetu jëf boo xam ne la muy jëf xamu ci àttab yàlla moo xam laab la moo xam julli la moo xam koor la moo xam aj màkka la moo xam asaka la moo xam sëy la moo xam lum ci mën a doon mun a daganul nga di ko jëf te fekk xamula ci àttab yàlla moo tax mu ne annahu la yailu lil mukallifi an yataqaddama ila ayi fi'lin min al ibadati aw min al muamalati ila min ba'di an ya'lama hukma allahi fi salika min wajibin wa mandubin wa haramin wa makruhin wa mubahin mu tegaat ci na qaala sallallahu alayhi wa sallam ma ubida allahu bi shay'in afdalu min fiqhin fi ddini wala fiqhun wahidun asaddu ala shayatin min alfi abidin wa li kulli shay'in imaadun wa imaadu haza diinu fiqhu mu ne daganul ci mukallaf bi an yataqaddama ila ay fi'lin mu jiital ci lépp loo xam ne lii ci wàllu jëfam la mu ne min al ibadaati moo xam ci wàllu jaamu yàlla la aw min al muamalaati wala ci wàllu jëflante ila baada an yaalama gannaaw ba nga xamee xukmallahi atay yàlla fi saalika ci loolu min waajibin nga xam lu war wa mandubin nga xam lu ñu sopp wa xaraamin nga xam lu xaraam wa makruhin nga xam lu ñu sib wa mubaahin nga xam lu dagan mu ne yii yëpp nag war na ci mukallaf bi mu mën koo xàmmee xam li war xam li ñu sopp xam li xaraam xam li ñu sub xam li ñu sib xam lu dagan benn bu ci nekk na boo xamee li war nga di ko def sa kéemtalaay kattan ni ko yàlla bëggee tabarakallah lu ñu sopp timit nga xam ko lu xaraam nga mën a moytu lu nu sib timit nga mën ko xàmmee lu dagan nga mën ko xàmmee mu ne loolu war na ci mukallaf bi pour mu jéem a def loolu moo tax kon mu ne bu xamul wa yasalana laaj al ulama borom xam-xam yi mu ne su fekkee léegi nag xamul nag ci yooyu yëpp benn kon na laaj borom xam-xam yi yàlla moo wax ne fasalu ahla sikri in kuntum la taalamuuna yàlla nee na laaj leen yéen ñi nga laaj leen boroom xam-xam yi nga xam ne xam nañu ñi xamal leen li ngeen xamul waaw mu ne boroom xam-xam yi nga xam ne xam nañu ñi xamal leen li ngeen xamul mu ne wa annahu in jaayilu xukman min ahkaami shariati yasalu ahli alilmi anhu li anna alfarda jaahilu sual mu ne war na ci ki nga xam ne dafa réere dëgg ay xeriñam mooy mu laaj li nga xam ne mooy wàllu sharia mu ne yasalu ahlal ilmu na nga laaj borom xam-xam yi anhu ci yow mi nga xam ne xamuloo li anna fardal jahil mu ne farataay ki nga xam ne mooy aji réer as-suhaal laaj rek moom mooy farataam ki nga xam ne réer na mooy ki nga xam ne xàmmeewul jàngul mu ne la nga xam ne mooy farataam daal mooy na laaj su ko defee ñu waxal ko mu ne boo laajee nag wa yasala nga laaj al ulama o borom xam-xam yi wa yaqtadi ngay roy bil muttabiina ci way topp ñi li sunnati muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nga topp sunna si rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam
mu ne nag boo laajee nag ba nga xam ne bii nag xam na ne boo dee roy nag na nga roy ki topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ku topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kan mu ne allazina yadulluuna ala taatillahi allazina mooy gaa ña nga xam ne yadulluuna dañuy tegtaloo ala taatillahi ci topp yàlla wa yaasiruuna ñu moytandikuloo min ittibaai cheytaani ci topp cheytaane mu ne gaa ñi nga xam ne mooy gaa ñi yàlla yi daal mooy ñi nga xam ne dañuy digle ñuy topp yàlla ñuy moytandikuloo ci ñuy moytu ndikuloo ci topp cheytaane mu ne kon ñuy topp yàlla taw di moytandiku topp cheytaane ndax cheytaane baaxul inna cheytaane lakum aduwwun mubinun yàlla nee na seytaane seen noonu la waaye nag i'lamu annama alxayaatu dunya lahibun wa lahwun wa sinatun wa tafaqurun wa takasurun fi l amwal ka masali qaysin ajaba alkufar nabatuhu suma yaidu fa tarau mudfara mu ne kon ñiy topp li nga xam mooy gaa ñi nga xam ne dañuy tegtaloo topp yàlla di moytandikuloo topp cheytaane yàlla nee na maa leen di moytandikoo fo ak la ca aju ndax fo baaxul moo tax woykat ba waxoon ne ne sahabna ila al aqiqa fa wajadnahu al musiqat yauddu ruxusahum raqsun naqsun mu ne ki nga xam ne dafa dem ngénte la wutiwu fa dara lu dul ba àggee dégg galanu musique buy tëgg mu yëkkati puwaam commencé di fecc nee na boo doon xool ku manki wala ngay xool dof piir nee na boo xoolee kooku xamal ne kooku ca la bokk moo tax kon borom téere bi nee na wala yaxilu daganun la wax ñeel mukallaf an yafala mu jëf fi'lan xeetu jëf ju mën di doon rek xata yaalama xukm allahi nga xam ca atteb yàlla fii wa yasala kon na nga laaj al ulamaa borom xam-xam yi loo xamul laajal borom xam-xam yi wa yaqtadi te muy roy bil muttabiina ci way topp li sunnati rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ci ñi nga xam ne dañuy topp sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñuy topp sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ñan mu ne allazina mooy gaa ña nga xam ne yadulluuna dana tegtaloo ala taatillahi ci topp yàlla wa yaasiruuna ñu moytandikuloo min ittibaai cheytaani ci topp cheytaane dañuy digle ñuy topp yàlla ñu moytandikuloo ñuy topp cheytaane wa man yushaqiqi rasula min baadi ma tabayyana lahu lhuda wa yattabi xayra sabili muminin su ngeen ko defee dina wallihi ma tawalla wa nuslihi jaan wa sha'an mashir yan ci al musal kon daal nga gis na kon yàlla li mu wax yàlla ngi wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax naan mawisatan wajilat minha qulubu wa sarafat minha al uyun fa qulna ya rasulullahi fakaannaha mawisat mu ne mawaddain fa awsina fa qaala usikum bi taqwa allahi walsam'i waltaati walaw taamara alaykum abdun wa annahu min ya'is minkum fa yasarra ixtilafan kasiran fa alaykum bi sunnati wa sunnati xulafai rasidina almuhtadina wa adu alayha binnawajis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yéen daal maa ngi leen di dénk li nga xam ne moo di ngeen defar seen xol ngeen jàjji seen xol ngeen defar seeni cër fa tabarakallahu mu ne bu ngeen pare ma dénk leen li nga xam ne moo di ragal yàlla dénk leen tamit seeni dégg ak seeni topp ak lu mu mën di doon rek na dekk loo xam ne lii lu dellu ci yàlla lay doon mu ne tamit ma dénku leen li nga xam ne mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sunna xulafa rasidina yi su ko defee kon tabarakallahu ñu bàyyi xel loolu ñi xam ne yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo ñu digal su ko defee kon tabarakallahu ñu bañ mu gudd rek ñu yemale ko foofu di ñaan rek yàlla na yàlla may dégg ak topp tabarakallahu ñu ngi leen di jégg lu baax di nuyu ñëpp maa ngi leen di baalu xaq bu baax ki doon doon defal waxtaan bi seen bokk Serigne Moustapha Ndiaye bu Tiwaawan asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu